nag waaye may leen nit ñi jàmm waaye ñun sax da ngeen noo sonalaale. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp patriote yi ngeen jéggal ma baal ma dama bëgg a wax ci benn sujet boo xamante ne nii du ma kaakat nag mais lii day nuru injustice quoi te man injustice rek moom laay xeex moo ma ñor ak ci ku man ci kuñ ko mën a teg nag. famille Aziz Dabala bii laa bëgg a waxal tey jii nii gis ngeen yéen moomu leen ñu te bu leen ñu sonal moomu leen ñu te bu leen ñu sonal laa wax. Aziz Dabala mënuñu koo rey sénégalais yépp di ko naqarlu addina mën naa ne ku ko xam wala nga xam histoire boobu noonu nga koy naqarlu mook booy waali booy bi ñu rayoon noonu booy bi ñu ko rayandoon ñu jàpp ci ay nit kan moo leen jàpp yoon yéen du yéen a désigné ñi ñu jàpp yoon moo leen enquêtal ba génneel leen ay nit ne leen ñii ñoom lañ jàpp ne ñoo def ñu téye leen teg leen si loxo yoon moomu moo dem ba génneewaat ndaw si nga xam ne si moom lañ ci jàppale woon muy Nabou Leye yoon moo ko génneewaat te libéré wu ko total daf koo def liberté sous contrôle judiciaire maanaam dañ koo bàyyi mu dem këram mais du génn réew mi te saa buñ ko soxlaa day ñëw ça veut dire que ne kooku yoon seetala ko totalement yéen nag ngeen génn ne pour lan Nabou Leye di génn kaso mu jaral leen ngeen def ay conférence de presse di ñu fatt surtout rakki Aziz Dabala ju jigéen ji nag xaw ma Aïda la tudd xaw ma moom moo ñu gën a fatt buy wax di layaam yi di mel ne ko wan na gorom ah respecté ñu waay tamit gis ngeen yéen li ngeen di mujj def ci xale bu jigéen bi yéen a ngi ne da ngeen di xeex injustice da ngeen di demande justice mais yéen a ngi bëgg a teg Nabou Leye injustice ndax ba léegi fi mu ne nii amu leen benn preuve buy wane ne Nabou Leye moo rey wala bokk na ci ñi rey wala moo commandité ñi rey kon yéen a ngi koy teg injustice yoon moo ko jàppoon boobu ba léegi mi ngi toog ak ngoram moo def ak defut yàlla xam mais boobu léegi mi ngi toog ak ngorom jàpp njàmbaram yéen a koy bëgg a teg injustice yéen ñi nga xam ne si yéen a asarne wu ci kawam nii di ko li harcèlement la li ngeen di def ci kawam nii harcèlement la ndax du Nabou Leye mooy dem ne jàpp leen ma yoon moo ko jàppoon moo ko bàyyi yéen a ngi demandé naan danoo bëgg ñu wax ñu li xew ci enquête bi. est-ce que yéen li xew ci enquête bi bu ñu leen ko waxee du ngeen rus est-ce que yéen li xew ci enquête bi bu ñu leen ko waxee di ngeen ko nangu est-ce que du ngeen nangu ne du ngeen def comme ni ngeen def nii ne waa dañoo créé ay PV pour génnee diw moo tax mais lii amut tee ngeen a toog seetaan yoon mu def liggéeyam ni mu ko war a defee ngeen may ko mu defee ko noonu yaakaar naa moo gën nii ngeen di def nii ndax bu ngeen obligé ngeen def seen i affaire ba procureur génn wax wala ñu génn débaale li nga xam ne si moo ne ci enquête bi gis nga bis bu ñu leen ko defalee yuuxu mën naa ji fuñ ko foogewul man ngeen a dégg lu ngeen bëggul a dégg waxin la nag déggin la laaj ma ne ngeen may ñu sun jàmm te ngeen bàyyi yoon mu def liggéeyam boobu ba léegi yoon a ngi def liggéeyam ni mu waree kon may leen nu sun jàmm nag te ngeen bàyyi xale bu jigéen bii ngeen asarne wu ci kawam bis bu waree dem kaso du yéen a koy yóbbu kaso bis bu waree dem kaso du yéen a koy yóbbu kaso bu waree génn tamit du yéen a ko génne yoon moo ko jàppoon ngeen xëy amuñ leen ci lu téye nañ Nabou Leye yoon moo ko bàyyiwaat ngeen xëy amu ci lu bàyyi nañ Nabou Leye kon nag may leen nu suñ jàmm du yéen ay accusé nit wala nangam ngeen di asarne wu ci kawam comme ça li injustice la te injustice baaxul cim réew te yéen a ngi ko bëgg a teg injustice nag waaye may leen nit ñi jàmm waaye ñun sax da ngeen noo sonalaale. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nii di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dafa am benn politicien bu fi toogoon bu tuddoon Laye Sangara mu toogoon ci benn plateau mooy mën a ndur fay mu ne Ousmane Sonko di nga ma rey wala ma rey la dafa leeraloon nag daf ne ci politique di nga ma suul wala ma suul la waaye ñun ñaar duñ bokk game bi menaces yi nga doon def de da ngaa xamul ci ki nga ko doon teg ki nga doon menacé nga xamut ndax Macky la gënoon a waga moo la gënoon a sànneeku moo la gënoon a vulgaire moo la gënoon a nëb te sawaay da koo affronté ko ba suul Macky Sall génne ko réew mi ne ko allez wus yow nga taxaw nga ne yow yaa koy menacé booba nga dugg ci loo xamut yow yaa ngi yoon a ngi la kepp te xam ne si nii sa mandat yi nga am yëpp mën nga koo perte may wax nag moom dafa jàppoon ne nag mandat député bi kese la mën a perte gars yi génn nañ luqati nañ yu garaaw yu doy waar am na ku ñu invité woon RFM yaakaar naa tey jii lañ ko invité woon ah nee na sa waay mandat maire bi mën na koo ñàkk ci nu mu gën a gaawee il se suffit que benn conseiller dugal demande pour ñu génnee dindi ko ci mairie bi rek maanaam benn conseil municipal mu dugalee demande rek wax ne dafa bëgg ñu génnee ko ci mairie bi ndax dafa rey nit dañ koy buddi ca mairie ba
Bayna est-ce que yow doo conseil municipal Bayna du conseil municipal wala kii def leen loolu seen yitte seet leen conseil municipal yi ñi nga xam ne si nii maanaam ci ñun lañ bokk ñu buddi Laye Sangara bu ko defee da doon suulante moom duñ ko suul dong yem ci dañ koy nëkkës tey nga dee de Laye Sangara man fan ngay tekkeeti ci politique moo ma jaaxal ndax yow dootoo jiite mairie dootoo doon député dootoo jiite dara taxaw Sénégal xanaa demal jiite ji taxaw Sénégal Abba Mbaye dèjà gat na siisu na nee na bana moom lan ngay bëgg a tekkeeti laa xamut suulante bi de daa mel ne ragal naa ne yow lañ mujj suul de Laye Sangara suul ki nga doon bëgg a suul daa mel ne moom tooru la jege sax ñim àndaloo la suul nga xam ne doo doomeraam danga koy doon lu rek sarap lii waay. donc maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dama defoon benn vidéo barki démb di wax ci waa jooju doon jàppanteeg Diop Taïf bëgguma tudd turam quoi xam ngeen nag raison yow tax ma tudd turam ma bañ a tudd turam xam ngeen ko du ma tudd turam pour di ko may lim nga xam ne moom la bëgg mais dama leen bëgg a wax ne leen gis ngeen li ma leen wax barke alxuraanu karim lu ma xam la laa la wax ni la gis nga ñoom dañoo am plan te seen plan mooy génn réew mi te bëgg nañ pour génn réew mi fas yéene wu ñoo dem Afrique de fas yéene wu ñoo dem Afrique maanaam ñoom dañoo bëgg a génn réew mi pour comme ni ma ko defee daw kii de daw ñàkk ñoom moom lañ bëgg léegi nag ginnaaw nguur nga daanu na te ñoom ñëpp seen i liggéey yàq nañ ko ci Mali Faro tàmm nañ lu yomb ba pare mooy dóor quoi dem ci ministère bii mu jox la nga tàpp daw fee dem fee dikk yooyu lañ tàmm quoi mënatuñ koo bàyyi. gis nga du booy boobu kese de am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp seen plan loolu kese la mooy ñu dóor leen wala ñu jàpp leen tëj leen wala ñu lii leen wala ñu defal leen ay taf quoi defal leen ay menaces defal leen ay vidéo wala ñu defal leen ay live di leen ci menacé loolu kese la ñuy xaar fi mu toll nii gis ngeen ku leen defal vidéo di leen menacé yaa ngi leen di dimbali ku leen dóor bis bu ñu ci amee ay preuve bis bu ñu amee bis bu ñu amee ay certificat kii nu mu tuddati nuñ koy waxeeti kuñ dóor boo demee hôpital loolu ñu lay defal buñ ko amee ñu am ay photo wala ñu am ay vidéo ñu leen di dóor ku ko def yéen a ngi leen di dimbali. gis nga booy yooyu am na ci booy bu dëkk Touba tam ñu faral di seet gis nga ñooñu noonu da ngeen leen di ignorer parce que yàlla dana metti nag ndax patriote moom xamul muñ moom patriote du muñ dana metti mais gis ngeen gars yi da ngeen leen di ignorer bàyyi leen ca dëkk ba ñuy taxawaala seeni dóor mooy dañuy nekk ca dëkk ba duñ yor 1 franc féete woo doon ay markatu taat mar nañoo mar taat ba amatuñ làmmiñ seen làmmiñ ñi jeex na tàkk ngeen bàyyi leen foofu noonu. gis nga ñooñu leen di jox xaalis danañ dem ba dootuñu leen jox ndax gis nga nguur bu daanoo lu ñu gën a avancé ñoom ñuy gën a dem ci pauvre ana waa kër Abdoulaye Wade bi ngeen leen gisee koo ci gis fi mu toll nii bu demaatul woon ci nguuru Macky Sall koo ci gis da nga ko doon yéene sarax c'est que alal ji ñu yoroon moo lewul te alal jooju barkeelul du toog booy wàcc muy dem ñoom ñëpp seen alal ya daal di demoon te gis nga booy yi nii bu ngeen leen muñalee tuuti bàyyi leen ca dëkk ba léegi ñu changé discours ndax buñ demee ba xam ne maanaam liñ bëgg mënut a sotti ñoom ñëppay changé par force la mënuñ si dara mais li ma wax noonu lu leer laa si am Bah Diakhaté daw na te Bah Diakhaté li ko dawloo fi mu toll nii bu demee am na lay mooy damaa wax samay dëgg tëjoon nañ ma ñu génnee ma mu am ñeneen ñu dugalaat seen i plainte ñu war maa tëjaat ma daw génn kooku jox nañ ko lay buñ tëj buñ dóor nañ leen bàyyi noonu ñuy wax seen waxi dof plateau buñ dem ridiculiser seen bopp après mu jeex ñu bàyyi leen noonu ci nature bi ñuy wëndeelu amul benn problème métti na trop nag mais nañ ko def. salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la gars yi ñu fàttali ko démb ay dof am na dof yi fi jaaroon ñu fàttali ko leen te ñëw. réew maa ngi jooy nee na Macky lu mu nar a bàyyi moo leen di métti gay nga Macky ngi jooy. Sénégal daa neex. Fama Lew ne nee na Macky lu ah xewoon na fi de lii de amoon na fi benn guddi boo xam ne si ay daa ngeen taxaw bëgg noo boobu ba léegi mi ngi nii réew ma gis ngeen ko kanam yi dañoo xëyoon rek jàkkaarloo ñun benn guddi di jooy naan ñun Macky la du bëgg Macky la seen kanam yi di mel ne dëxin ñaaw ngeen kenn ku ci gën a bon kanam nga ne kii la may wax seen góor taxaw naan réew maa ngi nii nee na lii mooy réew mi quoi Sénégal neexoon na nag
barke alxuraan karim non Sénégal neexatut Sénégal laa ilaha illallah ñun ñii ñoo nekkoon suñu réew mi dañuy yéeg ñu rek làkk nangu noo wàcc ñii ñoo nekkoon suñu réew mi yéeg ñu xoolal gaynde Macky kanamam gi ni mu nuróol nee na gaynde Macky mais gaynde parc an kay gaynde parc an xoolal Fama Lawbe ñun de ñii ñoo ñu fattoon laa xam ne yéeg nu moom nu toog nu suñu dënn yi barke alxuraan karim Sénégal daa neex Macky Sall lu ne moo ko indi rek nee nañ Macky Sall la ñuy jooyal